أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم comme ni ñu ko waxee woon rek kaddu ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Moustapha Pou ñu jëlee ko ci Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ñu fas yéene ko jot li mbooloo mi suñu kéemtalaay kattan xam naa dinañ lott lool ci jotlee ko ni mu ware ñu jotlee ko ni mu ware comme ni ma ko waxee léegi rek ñun ñëpp ay taalibe lañ ñun ñëpp ay jullit lañ te suñu borom tabaraka wa taala dina woon atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum topp leen yàlla ak yonentam ak ñu yore kaddu gi ci yéen ñoom kilifa yi yàlla subhanahu wa taala lañ war a topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ war a topp waaye ñooñu yàlla gisuñu ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekke ñoom moom ci jamono waaye ulul amri ñi ngi fi mooy suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ sukki seen kanam ne leen jëbbal nañ leen suñu bopp adduna ak alaxira kon yàlla moo ne woon topp leen yàlla ko yonentam ak kilifa yi nga xam ne ñoo yore kaddu gi kon li ñu war moom ñu déglu ndigalal borom bi tabaraka wa taala déglu ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déglu ndigalal nit ñu baax ñi nga xam ni moom la ñu booleel ñu ñuy jot li ay kàddoom ak njàngaleem kon mbokk yi ñun ñëpp dégg nañ ndigal li nga xam ne moo jóg ci fan yii muy ndigalal xalifatul am di tariqatul muridiya Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir muy kaddu fàttali ndigalal yàlla ab julit bi foo mën a nekk dangaa war a moytu yooyu waroo koo jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sangara day ka ko liggéey ak ka koy jaay ak ka koy sëf di ko yóbbul borom ak ka ko jëndi ak ka wane fañ koy jaayee sax ak ka koy jëfandikoo ñoo bokk bakkaar waaw ma kon war nañoo mën a dégg ne ki xam ne mu ngi fii ci koñ bi doomu julit yi doomu taalib yi ci koñ bi di ko jëfandikoo mu nar leen a yàq nga seetaan ko noppi ca yow itam da nga bokk ca bakkaar ba rawatina boo nekkee kilifa kon mbokk yi loolu ñun taalibe yi xëy na ñun de daawuñ ko jege waaye nañ ko gën a sori kii ñu àndal wax ci ne ku koy jëfandikoo bu teewee ci wetam du mën a teew aw yaramam kon loolu war naa tax taalib bu nekk moytu loolu yéen mu ne woon kullu muskirin xamrun lépp luy mandiloo nit ki rek sàngara la kon lépp lu nit ki di jëfandikoo rek pour jublu caa tàggoo sa doom rek yooyu dafa xaraam moo xam xeetu drogue bu mu mën a doon kon mbokk yi loolu mooy digal li nañ ko moytu bu baax a baax yàllaa ko tere yoon itam teram ko kilifa yu baax yi fàttali ñu ko Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah dajale ñu fii tey pour gën ñu koo fàttaliwaat kon bu ñu nax suñu bopp li ñu moytu boobu beneen bi ci topp mooy bokk na ci tere yi ba pare xeeti col julit bu nekk daa am nu mu war a soloo julit du ñu ko soob rek mu soloo ni ma koy waxee ñi may jàngal dama leen di wax ni mbir bu ñëwee ñun julit ñi dañ ko war a xool bu mëngoog suñ diine ñu jël bu mëngoowut ñu xool ndax mën nañ ko modifier buñ ko mënee modifier ñu modifier ko buñ ko mën ta modifier ñu ne ko fa ñëpp seeti la méngoo ak suñu col te yàlla moo waxoon ne qul lil mu'minina yaxudu min absaarihim wa yaxfazu furujahum waxal julit ñi góor ñi ñu dam seeni gis bañ di xool jigéenu jaambur yi di ci am bakkaar bañ di leen seetaan wa yaxfazu furujahum ñu sàmm seeni awra sa awra moo koy sàmme mooy nan ko muur ba mu bañ a feeñ to nga sàmm ko ba doo ci mooy yàlla julit bu góor nag awraam ñu commencé ci jumbo bi borom oom yi warta feeñ loolu moom booy julli bu loolu muuroo rek boo jullee julli ga wér na fekkee da nga am ngant amoo yéen kon julit bi góor bi jël tubay ju ñu xotti ci pooj yi di feeñ xaw ma déchiré xaw ma nu mu tudd nga di ko sol buñ nee col ku jot rek suñu xel day dem ci soxna yi ci góor ñi ci lañ col googu mbokk yi ab taal ba seen isma la warul dem ci marché bi jënd pantalon boo xam dañ koo xotti aw sagar am na foofu la yëm nag dem ci marché bi jënd ay sagar di ko sol di def ko li nga sa waajtaay bi gën a rafet nañ moytu loolu kon buñ jàpp ne col gi jigéen ñi rek la yàlla nee na góor ñi tam nañ sam seeni awra muur ko ñu bañ a feeñ ñu bañ cee mooy yàlla ji góor bi sol tubayam itam di ko ruggi ku mën
gannaaw nga du noonu kooku itam na xam ne mu ngi def bakkaar bu mag a mag a mag yow bokk na ci ndigal yi mu waxaat ne qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wa laa yubdina zinatahunna ila ma zahara minha wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna mu ne waxal woy gëm ñi jigéen ñi itam soxna yi mu ne ñoom itam nañu sàmm seeni awra nañ dem seeni gis bañ di seetaan góoru jaambur yi sàmm seeni awra bañ caa mooy yàlla muur ko ba buñ ca fitnaal kenn mu ne buñ feeñal dara ci seen awra ñoom soxna yi ba mu des xar kanam yi ak loxo yi mu waxaat yonent bi ne ko waxal say soxna ak say doom yu jigéen ak mboolem soxna jullit yépp ne nañuy sëmbartal seeni muuraay ci seeni bopp gis ngeen ma soxna yi nii ma soloo nii gis ngeen ma bopp bi rek ay feeñ ak loxo yi noonu ngeen war a soloo boo musooroo rek xar kanam gi rek ay des loolu mooy wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna nañ sëmbartal seeni musóor ci seeni bopp boo soloo ba mu des bopp bi rek ak loosu boo musooroo rek dara dootul feeñ Asmaa bintu Abu Bakrin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ma saram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sol yére yu yaraax mu ne yonent ne ko Asmaa xanaa amoon na jigéen moom bu ma tee mu kalla rek mooy bu gisee baaxu jigéen rek dara waratul ci feeñ ci moom lu dul fii ak fii daal di joxoñ xar kanam bi ak tenk yi kon soxna yi ndigal laa ngoog Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na solo dee leen solo noonee nga xam ne noonu la soxna yonent bi daan solo noonu la ñi am nag Sëriñ Tuubaa daan solo buñ di leen ci waa bar sax dégg naa soxna yi am nag Sëriñ Tuubaa dañ daan sol ab camisole lu xeetu rob la ba pare teg si soog teg grand boubou musóoru ba pare soog a muurwaat ci kaw musóor ko noonu lañ doon solo kon soxna yi nañ roy noonu ci ñoom doon ay soxna jaara mbokk julit ñi kenn julit nan la war a mel ab julit colam daa war a jot ba muur yaram yi war a muur yëpp ba pare fatt warta yaraax ba nga xam ne da ngay gis yaram wi warul xat itam dam ci yaram bi ba nga xam ne boo ko xoolee nga xam ni bindoo moom yaramam ni bindoo kon julit noonu la war a mel rawatina jigéen daa war a jot muur cër yëpp ba mu des xar kanam gi yaatu boo xam ne du dam ci yaram wi fat bu nga xam ne doo xam yaramam ni mel yéene bu mu oyof war naa muur cër yi ba doo xam nit ki deram daa xees wala daa ñuul waaye boo solo yére nit mën a xool ci yére bi rek xam sa couleur bi ñu mel rek yére ga baaxul góor ak jigéen a ci yem bu dee góor bu te jullee sax julli ga wér bu dee jigéen bu doxee moom ci mbedd mi sax am na bàkkaar kon soxna yi mu ngoog bu ci des mooy lan yokk karaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laana allahu alwasilata walmustawsila والواصمة والمستوسمة والمتنمسات المفلجات المغيرات من حسن خلق الله يلا ربنا كي جمتين حرامut waaye jamtuñ dañ koo tere sunu maam yi dañ ko daan def mu ñu rëy ci ñoom waaw waaye dafa xaraam yonent bi nee na dana kii yokk karaw yow jigéen ji dem jënd sa li ngay yokke sa karaw jox ko nit mu la koy yokkal yàlla rëbb na la yonent bi rëbb na ki lay yokkal itam rëbbum yàlla ci jullit bi nag mooy génne na ko ci ab yërmandeem te ku gën ci yërmandeem yàlla toskare ñal na la waaw ne rëbb na itam kii jam tuñ ak ka koy jamal wal mutanammisaat ñiy wat seeni yéen seen karaw yi jigéen ñi ngeen di wat ba mu set pour bëgg a taaru loolu dañ koo tere kii xoos ay beñam ngir defaral boppam sàkkal yàlla wala beñuy sew ngir jubli ci ab taar wal mughayiraati min husni xalqillah ak ñi soppi ni leen yàlla bindewoon ngir bokk ab taar rek nee na yàlla rëbb na ñooñu kon ndigal laa ngoog Sëñ Mouhamadou Mountakha nee na nañ bay xeesal yi nañ bay mees yi maanaam nañ bay yokk karaw yi sax rek la ñuy wax lépp luy yokk karaw rek te mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am ku mas a ñëw ci moom ne ko man de sama soxna sama doom ji day waaj a sëyi te borom këram da koo bëgg lool te karaw daa yor karaw feebar boobu biy watt karaw nga xam ne boo ko yore sa karaw gi day ruus mu ndax mën naa koo yokkar karaw gi yonent bi ne ko yàlla rëbb nag ka koy yokk ak ka koy yokkul ak ka koy yokkal ak ka koy jënd itam nag góor ga koy jënd wala muy joxe lañ koy jënd moom itam mu nga ca biir rëbb ma kon mbokki ndigal laa ngoog kon yooyu nañ ko moytu ni soppi ci dara ni la yàlla bind nag mooy yàlla mënul waaw mooy li ma yàlla bind neexuma loolu lay tekki de dangaa ñuul bëgg a xees
kon ñuulay bi la yàlla bindee neexu la sa karaw gi yàlla da koo bind mu gàtt nga bëgg koo yokk kon karaw gi la yàlla defal neexu la kon mbokk yi loolu day lu rëy la de xeeb nañ ko waaye bakkaar bu mag a mag la kon nañ ko moytu kilifa nag boo bëggee jëriñ ci moom bu lay digal ngay jëfe bu lay tere ngay bay kon mbokk yi nañ maase bay tere yooyu waaw ak xeetu tux yépp nag ni ma ko waxee kuy tux poon sax bokk na ko bay ndax amul njëriñ dañ daan wax naan xaraamu dañ koo sib mais borom xam-xam yëpp dem nañ ba teppoo ne daa xaraam ndax day rey ndax poon daa am nicotine am goudron day rey boo xoolee da ngay gis ñu bindal la ñaata gramme ñoo ci nekk ci nicotine su rawatina cigarette ak ñaata gramme ñoo ci nekk ci goudron dañ koy bind ci kaw waaw pour nga xam ne day faat kon mbokk yi nañu moytu yooyu ak mbeelem xeetu po boo xam ne l'islam bëgg ko mu tudd ca nag football ak bëre te man léeg-léeg dama yéemu damaa mas a gis benn mbir mu tuddee boppam garab gu rëy yooyu garab gu mag boobu ma dégg benn waaye di ko waxtaan ak moom di ko encouragé ba ñu ko siñ bi bëgg ngaa li nga bëgg nga cee am li nga bëgg mu ne ko ma ne kon da ngay génn dëkk bi nga dem fa mbir ya nekk da ngay dem gën Touba dem ba Dakar fekkee bëgg ngaa nekk mbir kaani xamul mu ne wax nga dëgg xamul li ma koy wax dama ko bëgg a xam ne fii moom ku fii jëfandikoo yow dangay loolu rek suñ Touba bañ déggee nit ñay teg suñ mbokki séeréer suñ maan ya ca Jurbel mu laajte loolu lan la mu ne dañuy lamb mu ne duñ daj de kenn képp kuy taalibe murit boo xam ne suñ bi nam la sa taalibe boo yëngatoo ci loolu torox te rek nga ciy jële moo doo ci jëriñ xaw ma nag kuy tudde boppam murit te murit gën a nguur waaw ak football itam bépp murit boo xam ne dëggu na ci yow nangu lan la ko nga ci yëngatu doo ci jële ndam maa la ko wax to nag dëkk bii nañu xam ne borom waxoon na ne wa maskani salim minal fujaari sama dëkkuwaay bii nga xam ne dama koo sanc ngir jaamu yàlla ak jubanti doomu aadama yi maa ngi ñaan kaccoor yi nga musal ma leen ci kon képp ku ciy def jëfi kaccoor rek na xam ne wallahi dangay loru waaye doo jëriñu ñi ko fiy def kenn ku nekk gis nga fi koo xam ne demoon na ca lam nekkoon boo kii ci lool bu yaakaar ne moom mbiram dox na benn bis rek ñu ñëw toroxal ko ci biir ay dëkkandoom ak biir njabootam kon mbokk yi nañu dégg ndigal li te moytu yooyu mboolem xeetu ko boo xam ne rek kilifa gi di ko tere ci yooyu nañ ko moytu lislaam ko tere ak lan lu garaaw a garaaw mu leen xeeti njibar wala yuflihu saahiru haysu ataa la yàlla wax ab jibarkat du texe mukk nag fu mu mën a jaar mën ta fexe ba texe feeg tuubu lam doon def bàyyi ko te dañ ko war a rey sax bu ñu doon atte ci dëkk bi atte l'islam njibarkat bu ñu jàpp dañ ko war a tuubloo ñetti fan bu tuubu dañ ko war a rey waaw xeetu njibar bu mu mën a doon nag te li ñu si Sëñ Ismaïla Diouf Nuurullah yal na fi yegg te wér doon di wax doy na rek ci nit ki moytu ko muy lan won nañ ko borom reen ya ak sunguf ya reen yi noo doon ay ñaangoor wér ko sunguf si ñu def ko cuuraay bu ko suur kayoor kurusam tey wirtu lu bon kurus ga nekk sawara mu tey wirtu rek ñu ne ko nii lay nekk ba bis penc taxaw mu soog a xam fu muy jëm kon mbokk yi nañ moytu loolu te ak njibar dafa xaraama xaraam yan ba muy tut juróom-ñaari bakkaar yi nga xam ne ku ko bayul ba faatuwaale ko da nga dem sawara boole na ko ci lan ashirku billah wa qatlu nafsi alladi harama allahu illa bil haqqi wa sihru waaw boole na ko ca muy lan bokkaaleeg yàlla wuutal yàlla morom yàlla bindee ba pare nga wuutal ko morom ak lan rey bakkan boo xam ne deful lu tax l'islam rey ñu ko te bu defee lu tax l'islam rey ñu ko itam waroo koo rey kilifa gaa war a joxe ndigal ñu rey ko ak lan ak njibar boole na ci njibar ak lan ngistan ak lan xaw ma jamaatum riba boole na ko ci lekk riba bokk na ci yi nga xam ne juróom-ñaari bakkaar yi nga xam ne day tax a dem sawar yal nañ ci la musal ak lan bokk na ci itam xasful muhsanaatil muminaatil xaafilaat soxna su sel su sam boppam waaye daa xamut li dal suñ soxna yi xamuñu seen diggante góor fu mu war a yem keroog magana Sëñ Abdoulaye ba damaa taxaw ak samay yenn gars ñi waxtaan ak benn soxna si ñëw rek boole ma ci waxtaan bi di wax rek di jàpp sama loxo yi subhanallah ah
waaw soxna diggante góor ak jigéen daa am fu mu yem ki nga xam ne du sa borom kër du sa mag du sa nijaay du sa way jur du sa maam lanke du sa rak ñooñu ñu tudde ko ci armal dong nga war a jege yenn jege yi waaye jigéen góoru jàmbur waroo koo jege soxna yi nag xamuñ ci loolu yow yaa leen di moytu waaye ñoom dañ leen ñuuxu rek jigéen joo xam ne sell na loolu sàmm na boppam waaye xamul loolu di dalal ñu mu war a dalal di dugg fu mu war a dugg nga koy tuumaal naan day taxawaaru day njaaloo loolu bokk na ci bakkaar yi gën a mag sa soxna sax boo ko tuumaalee to amoo ñeenti seere yow lañ war a door juróom ñett fukki yar ndax da nga yàq ab deram boo demoon ba fekk ko ak góor sax dem di ko wax to amoo ñett ñu la ñeenteel ñoo xam ne ñoom gisee nañ ko ni ñu ko gisee nangu ne gis nañ ko yow dañ lay door juróom ñett fukki yar kenn doon bu reccee ko yéen ñett ñi si des dañ leen di duma ndax da ngeen a yàq ab deram waaw kon yow bokk na ci bakkaar yooyu li ñu taxoon a duufal mooy sixor bi mooy njibar gi mboolem xeetu njibar rek ak seet yonent bi nee na képp ku dem ci ab seetkat mu seetal la nga gëm ko weddi nga ma man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ku dem ci ab seetkat mu wax la dara yow de ñeent fukki fan duñ la nangul julli ndax di nga xam nga ndax di nga faatu ci diggante biir ñeenti fan yooyu suñu soxla bi waxaat na ko ci téeréem bi ñun ñëpp ku mënta lire déggul arab itam ba mën a jàng hadis yi mën ngaa lire olofal nga lire téere suñu soxla bi te looloo taxoon mu def ko nag tere yii yëpp nag ñu nga fa nag ñu mën a lire olofal nañ dem jënd téere ba lire ko xam li leen war seen diggante ak seen borom yëpp a nga fa nag kon xeetu ñu ci bari yëpp ak seet ak petaaw ak tomb ci suuf ak yëpp gisaane bu mu mën a doon rek dafa xaraam kon siñ bi yooyu yëpp mu ngi koy tere ci dëkk bi yàllaa ko tere nag yeneen tam tere ko mu ñëw di ñu ko fàttaliwaat rek ngir lan lu tax mbokk yi kilifa yi bëgguñu ñoo sonal dañu ñëw bëgg a noppal nga noppale ko fii noppale ko fale dañoo ñëw pour xet li ñu teg ñu ci siraatal mustaqim ñu am jàmm fii bu ñu faatoo dem aljanna rek la mbokk yi kon nañ dégg ndigal waaw te léegi-léegi jàngukaay ba bu méngoo njàngaleem Sëriñ Tuubaa te ñun nag Cheikh Ismaïla Diouf Nour la wax nañu ko ba tey école yii day mépp njàngale xam-xam bu wut ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa bëggu na ko ci kon ñun taal bi itam fu waay nekk na nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Ismaïla Diouf Nour la li mu wax mooy léppam na jeex ci Sëriñ Tuubaa rek wax nañu ba tey ni njàngale mii ngeen di jàngal xale yi bu lenn lu wut ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa bëggu na ko ci waaw kon képp ku fi taxawal ci jàkka ci sa koñ itam ñun am nañ kilifa ñun ñii am nañ suñ kilifa ku bëgg jàkka sa koñ ñëwal ci kilifa gi wax ko ba mu xam fu mu lay jëmale waaw nga tàggu ko naka noonu ab jàngukaay itam école ku koy taxawalati na nga ñëw ci kuréel bi ñu jox ndigal loolu nga jégal leen ko ba ñëw xool ba xam foofu war naa am jàngukaay wala déet ak ban façon njàngale nga fa bëgg a taxawal ñun itam am nañ kilifa ku bëgg ab jàngukaay demal ci moom waaw boo ko tàggoo dañ doo juum waaw kon mbokk yi yooyu bokk na ci nga xam ne kilifa gi moo ngi ko doon fàttali mbokku taalibe yi col yi nag am na xeeti col goo xam ne dana ciy dellusiwaat ñu bëri dañoo jàpp ne garaawut to garaaw na mooy ñaw yi ñaw sénégalais waaw olof yi dañuy wax ñaw olof man ñaw sénégalais laay wax waaw ndax moomu leen ko nag yéen olof yi waaw ñëwu Sénégal dañoo jàpp ne luñ ñëw Sénégal rek baax na mais col ga moom na jot rek xar boobu bu ñuy def ci gannaaw sif bi ci gannaaw mu xar ba romb oom yi loolu dafa xaraam booy dox nit ku baax koo romb boo ko wanee gannaaw mu du mooy mbaa mu sëgg waaw kon mbokku soxna yi boo ko defee yaa ngi gàddu bakkaar yu bëree jigéen bu solloo ba jekk xeeñ mu neex jaar ci mbedd mi di dox te col ga mel lu mu war a mel ba muy del soit jéego bu mu yëkkati am na bakkaar waaw jigéen war tax xeeñ parfum boo xam ni kum daan na 500 mètres mu xeeñ ko parfum yu foor yooyu ca biir kër ga yaag siñ ba foofu la war a yem soxna yi nañu am xel yow am na koo xam ne moom nga tan féete woon moom kon mbedd mi yow loo ciy soxla yeneen ñi dafa am benn soxna su baax daa bokk nag sama benn waay école bu sëriñ bi ñëwee mu defaru ba njëkk bu sëriñ bi ñëwee muy solaat yeneen col yu yemamaay yi jot nag sama waa ji dafa mën a toñ di ko yow sa yu ñaaw yi ngay sol nag
mu ne ko man ki tax may solu ne ko fi soxna su baax noonu lañ mel waaw booy jëm ci mbedd mi waxuñu la nga soli sagar ci mbedd mi col gi sax mën naa jot col mën naa jot mais nag col goo xam ne day xëcc waaw xiyaabu shahwa lañ koy wax am na xeetu yére yoo xam ne jigéen bu ko solee ku mu doon nga xoolaat ko da am yére yoo xam ne day attiré góor yére yi itam dafa xaraam ci jigéen mu sol ko ci mbedd mi waaw boo nekkee ca biir kër ga yaa siñ ba yéen dong nag ak seen i doom bu la neexee nga def bopp neen bu la neexee nga sol yu yem waaye bu ab jàmbur ñëwee rek nga sensé nga soluwaat waaw biir kër ga itam boo fa nekkee ak ay jërbaatu sëñ beeg yeneen i jàmbur nag waroo sol yéen ñi waaye bu nekkee yéen kese yéen ak seen i doom ak say goro mën ngaa sol yu yem say goro sax am na loo xam ne waruñu koo gis ci yow kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax dafa suñ diine yonent bi ne nee na wan nañ ko aljanna mu gis góor ña ëpp fa ak ñu ñàkk ñi ñu wan ko sawara mu gis jigéen ña ëpp fa ak borom alal yi kon mbokki soxna yi nañ xoolaat suñu bopp xoolaat leen seen bopp li tax ngeen ëpp foofu nañ ko xoolaat ñun ñu fexe bu bañ fa ëpp suñ Tuubaa itam waxoon na ko am soxna soo xam ne Jóob la sant Tuubaa fàtte naa ko ñëw ne ko damaa dégg ñu ne yaa ne aljana day borom musóor yaa borom laafa yaa fa ëpp borom sawara borom musóor yaa fa ëpp ndax am na borom laafa mu ne ko am na borom laafa de waaye borom laafa boo ko gis borom musóor a ko yóbbaale lu tax da ngay romb borom laafa mu sàggan mu mel ni man sol col goo xam ne sa yaram yëpp a ngi ci biti mu lay xeelu rek boo am ci bakkaar mën na caa jaare ba nuyu la nga wuyu ko mu cokkaas la ngeen cokkaasante wala nga mën na caa juddoo waaw léeg-léeg na nga gis soxna soo am daa sol col goo xam ne wàcc na ba ci suuf loxo yi jot lool waaye ween yaa ngi feeñ ak xaram ween yaa ngi feeñ wala mu tooji ba nga xam ne ku gis xam ni bindoo yooyu yëpp dafa xaram soxna yi waaw boo solee lu muy dangaa war a wut kol bu mag nga dóor ko ci kaw bu yooyu di feeñ waaw yooyu yëpp ay xawara la waaw comme ni ma ko waxee rek yéen ci bi dama waxoon asma dana ko jigéen bu xasee mat mu kallaf dara war ta feeñ ci moom lu dul fii ak fii kon ñun góor yi itam nañuy jënd ay yére yu jot bu ñuy xotti suñu soxna bi de ay abaay rek la daan jëndal waa këram dégg naa waaw moom abaay xewoon na fi nag mais nam ko doon ñawloo ak ni ñu koy ñawloo ñun daa bokkut xar-xar yi ci suuf dañ ko def pour nga mën a dox mais léeg-léeg dañ koy xar ba mu ëpp pour nga mën cee dox comme suñu mbubb yi suñu xaftaan yi xar-xar yi du dara pour mën a dox rek loolu tax ñu def ko nga mën cee waaxu jigéen itam daa war a sol mu jëpp bu koy xar mu def ko xar-xar yu ndaw waaw kon mbokk jigéen ñi mbokk góor ñi ndigal laa ngoog nañ ko defe ni ma ko waxoon yàlla nee na topp leen yàllaa ko yonentam ak ñu yoru kaddu gi ci yéen ak ñu yoru kaddu gi ci yéen ñun nag kii suñu kaddu mooy Cheikh Ismaïla Diouf noonu laa ak jawriñam ñëw teg ci suñu kanam kon mbokk yi nañ dégg ndigal la joxoon jotoon na lool ndigal yi itam luñ ci fàtte mooy fi ñu ko tim di ko liir moo leerul waaye kilifa yi buñ jëlee danañ ko gën a leeral waaye ni ñu ko waxee jotal na lool waaye ñun ñoo lot ci jot li ko ni mu waree kon ñoo ngi déglu lépp lu ci jot ñu ngi koy sant borom bi tabaraka taala di ko sant sëriñ bi def ko hadiya jébal ko Cheikh Moustapha mu jébale ñu ko tedd ki kon duñ def dara lu dul ne wane sama yéene mooy yàlla rek moo dul wuute te mel na ni programme nañu wa ci wàllu waxtaan bi te ma am retard tuuti ndax daaba ji nga xam ne moom laa waroon a yor amoon ngant ba damaa jàllantu xam naa loolu moo jël temps bi te tataay boo ci duggee xam nga dañuy taxaw ak a dem rek maa ngi jéglu kon tardement boobule waaye itam kon fokk ñu jéem a farfaral rek suñu yéene comme nee nañu ndigal la ci ndigal moom dégg naa Sëriñ Lamine Sarr di faral di wax ne nee na caabi